salaamaaleykum mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku internetu Lutte TV dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb li gën a fës si xibaar yi dañu koy njëkkee rek Père Palla bi nga xamante ne ku ne xam ne moom mooy manager Reug Reug moom nag andi na ay leeral ci éventuel blessure bi nga xamante ni tey ñu ngi wax si ki nga xamante ni tey moom moo di Omar Kane Reug Reug waaye ba léegi rek ci ki nga xamante ni tey mooy combat bi war dox si diggante Reug Reug ak kii di Boy Niang Père Mbaye Ngoné nag moom tamit vraiment àdduna ci boobule combat andi na ci ay yaatal yu bëri Ama Baldé nag nee nañ tontu du forox Ama Baldé depuis les États-Unis nag mu ngi tontu ki nga xamante ni tey moom moo di Siteu loolu yëpp en esquisse loolu yëpp incha allah rabi dina leen si ñëwal ak yéen esquisse ñu yaatal. démb nag monde lamb yëpp a yeewoo rek ak benn njàqare boo xamante ne wala benn naqar rek ginnaaw bi nga xamante ne liir nañ ab benn communiqué bu waa One Championship def si ki nga xamante ne moom moo di Omar Kane Reug Reug ñu ne que ne dafa def benn accident de voiture boo xamante ni daal tax na daal ba moom combat bi nga xamante ni war na ko def digganteem ak Anatoly Malehine muy benn combat MMA boo xam ne dañ ko prévoir woon ci mois de novembre bi dootul am waaye kon nag ñu ngi doon tiit éventuel combat ak Boy Niang pour mu bañ a am loolu nag ki nga xamante ne moom moo di son manager di Père Palla Diop moom nag yëkkati na ci ay cadeau andi ci ay leeral. Je répète encore et je persiste. liber nga ci. man ci règlement laay wax. ci règlement laay wax. ak ci texte. li yoon maye man foofu laay wax. nekkuma ci ay Baye Ndiaye. waaw nekkoon ak yooyu. waaw parce que. Baye Ndiaye dañuy seq ak moom ay contrat. mais dina ko def lu mel nii. xam nga nag grand man bu yow sama waay nga booy wax dama lay déglu kon il faut nga bàyyi ma développé. waaw mais ni ngay waxee rek man kay. non boo ma bëggee yóbbu est-ce que dinañ def lu mel nii boo ma bëggee yóbbu ci boobu niveau wa polémique day am. d'accord léegi bàyyi ci d'accord ma ne bàyyi ko mu daaneel loo ci d'accord aussi nga noté nga ni non nee na bu ma ci boole Baye Ndiaye mais su ma neexee non waxuma la bu ma ci boole Baye Ndiaye de loo wax léegi non xam nga bu fekkee dañuy animer pour xumbal nañ continuer ci boobu. non parce que man ci texte laay wax ak règlement mais waxuma ci ay nee na bu ma wax Baye Ndiaye ak nee na bu ma wax ne bul waxoo loolu de. yaa ko wax léegi léegi ñëwal ñu exact yoo xamante ne nu man ak yow ci dëggu rek nga ma mës a xam. waaw ak ci règlement ma def nag ci liggéey bi 26 ans. du ma ci tricher dara jaraluma ci wax loo xamante ni leneen la. léegi bala nga ñëw ci règlement dama bëgg nga wax ñu la xew carrément. bon li xew. depuis mardi man jot naa Reug Reug mu ne ma père ma ne ko waaw mu ne ma man de waa One Championship League seen combat bi avant may bëre le 16 il faut que ma def il faut que ma defaat contrôle ci sama yaram yëpp pour ñu xool bala may dem ci combat MMA bi ñu xool sama yaram yëpp li ci nekk wax ma ko ma doog a mën a compétir te MMA noonu lay doxee même boo paree sax dañ lay jëlaat yóbbu la ci médecin bi parce que Reug Reug def na MMA sama kanam bi mu paree toog naa lu mat 1 heure de temps mënuma jot si moom mi ngi defaat contrôle yaramam ndax amul ci dara bala ñu koy libéré muy ñibbi këram wala hôtelam bi ma ko waxee mu ne ma waaye ñoom am na blessure boo xamante ni nee nañ ma mi ngi say bi ma amoon sama mbagg mi wérul te man fi mu nekk loolu mardi la ko wax. mardi dama bëgg a libérer li nekk ci sama contrat yi ma dëgmal. ma ne ko mais docteur moom suivre li mu lay wax ñoom bi ñu ko suivre xamal nañ ni kii wérul mënul compétir ci lii fii may wax ak yow moom mi ngi Mexique parce que li ñu ko waxoon. ci yaramam ni ko war nañ nga def opération te moom bëggul woon loolu. finalement ci loolu lay mën a mujj pour mën a faj yaramam man ci loolu lañ doon waxtaan. waaw kon su ma déggaatee ñu wax ni dafa accidenté dina ma jaaxal. te mën naa la jox sama portable nga xool heure yi ma wax ak moom mi ngi nii. man du fen. combat Reug Reug Boy Niang nekk combat boo xamante ne amateur yëpp a koy xaarandi mu war a am incha allah rabbi le 1er janvier jamono ji nag ñu bëree ñu ngi wax ci boobu le combat ba xam ndax Reug Reug day dugal médical wala du dugal médical waaye nag Père Mbaye Ngoné si plateau Lutte TV andi na ay leeral andi na aussi ay àdduna ci boobu le combat ñu dem déglu Père Mbaye Ngoné. blessure de yàlla moo koy def te sama doom la. maa ko jur maa ngi koy ñaanal wallahi yéenewu ma ko dara dal ko. waaw yéenewu ma ko dara dal ko. waaw bugguma dara gàllankoor ko. yal na ko yàlla may wér. yàlla na ko yàlla yëkkati ak jàmm
waaye yërëm naa Boy Niang lool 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 yërëm naa Boy Niang boobu ba léegi mi ngi ci guddi gu ba setagul diggante boobu ba léegi amu fi combat diggante boobu mënoon na fee bëri bërewaat fi bërewaat mu ngi ne ci tere bi bërewaat fi mais nu ne lii image bu yàgg la diggante bi lii mu toog mënoon na jukki bu yàgg libéré wu bu yàgg makan moom mën naa muñ loolu ñaata at la bientôt 2 ans benn combat nga jël sa xaalis tay la ko ci bërëb teg ko ca mënatoo caa jot te mënuñu laa sëggal la nga bëggoon amoo ko te le combat a besoin de beaucoup de sponsors beaucoup de publicité beaucoup de live doon te war a live réseaux sociaux yi wax ci togg ko jaay ko combat bi soxla ko boobu ba léegi mais mënoo am date ñu dem tey ba ne ñetti yoon saa yi ko jàppee mu avorté ñu dem tey ba toll foo xam ne tey mënoo koo tëgg waaw ma delluwaat ca sama wax ja cey ku ko defoon Kandji production wala nga def ko Baye Ndiaye ay tey ku yoroon xaalisu Baye Ndiaye di ko wayaaloo di ko dawloo ay tey su Gaston Mbengue doon dund yor doole jamu yoroon ba muy soog a samp classe di baagantey dama ko ñëw Jacques Dieng nekk ci wetam muy dox ay combat Balla Gaye ay su doon jamono boobu waaw doonoo xam ne Gaston nekk fi rek te makan ba amul cëslaay astafurlah waaw ay cëslaayam ñemewunoo jël yenn risques yi ay man de maay mbokkam waaye su ma yaatu woon ci moom kon du yuroo ko seetaan yow tamit aji Soda Fall moo jur Gaston Mbengue ñun ay lamandand nanu nee nañ tontu du forox moo tax nag kii di Ama Baldé depuis les États-Unis tontu na nag ki nga xamante ne moom moo di Siteu parce que Siteu dafa taxaw fii daal mel ni moom bëggul bëri ak Ama Baldé wala bëggul bëri mbër boo xamante ni tey wéerul wala jamono jii di position baaxul moom Ama Baldé nag depuis les États-Unis yëkkati na ay kàddu jëmale ko si ki nga xamante ni moom moo di la Tarkinda ñu dem déglu Ama Baldé blanc boo xoolee aw ma kenn koo xam ne mooy topp sama ginnaaw ku am xaalis wala ku am dara wala may topp koo xam ni damay fay média wala may fay jiwal naa ko woo xam ma wala defal ma dara doxee moom maa doomu Fallaye bala dara lépp lu ma am si laa man maa ko liggéey sama bopp kon man soxlawu ma kenn yërëm mu si àdduna soxlaa na lii ñaanam ma parce que ni day jox ñaanam comprendre waaw waaye soxla ma kenn yërëm ma xam nga yooyu yëpp yoo xam ne waxul na ko saxal yaa ngi mën Ama Baldé boo ko yëgee wala Ama Baldé bu ñu waxee combat boo ko mënee jaabu ko duma ko daan ko waaw waaye mënuma comprendre Ama Baldé bu daan Gris Bordeaux nga taxaw ne Ama Baldé Gris Bordeaux laa jël kon yow da nga foog lu nooy lay wër da nga foog lu nooy la bëgg non c'est le politicien la yow boo ko bëggee loolu nooy la yow nan lay bañee Ama Baldé nooy bañee Ama Baldé nangu li nangu Gris Bordeaux Gris Bordeaux moo xam ne Zarko moo ko daan man maa ko daan waaw dañu wax dëgg waaw c'est ça man maa daan Gris Bordeaux yow Zarko daan yow la yor emparente wala moo daa bëgg emparente bi dem ay 7 ans 8 ans wala dara moo xam naa loolu bëgg nañ ko wax may. su ma la déggee daal yow waxi Siteu ji ay tappale dong nga ko jàppe waaye waxum na si tappale la waaye ma yërëm boppam waaye. laa ilaha illallah. laaj ko ndax combat am ak Siteu dégg naa ñu koy tudd ca Amérique. bu yow promoteur bu la père dimbali ma rek ci question yi voilà. arène fii ci arène nationale bi ndax am na ay promoteur yoo xamante ni contacté nañ la pour sa ko diggante ak Siteu yow en personne. waaw dama ne man amoo benn promoteur pour ma contacter ku dul Baye Ndiaye comprendre nga. waaw. te Baye Ndiaye tam lamb sax laa la wax wóor na alxuraan karim laaj ko Baye. mu ne moom waxu waxu lamb sax ba ma waxu lamb dama ko Baye man pare gu ma si ay waxu lamb wala dara. waaw maa ngi nekk si lu ma war a nekk su ma paree nee naa la carrément kii laa war a bëreel dox ko ma ne combat man nekk ma fi temps ne mbër bi laa war a bëreel. non mais amateur dañu réclamer sa combat ak Siteu aussi. non réclamer waaye dama nekk phase boo xam ni. ndax pare nga ak bëri ak moom bu nekkee avril la wala juillet wala juin. dagg na. foog mu su woote waat nga daal aussi kan la fas yéene ñëw aussi. waaw mu ñëw waaw foofu dama fa doon bañee kii rek dama fa doon. waaw lañ ko rek. dañ ko gëj a dégg gëj koo gis tamit lii information la de. waaw.
Ama Baldé yemul si tontu Siteu rek moom jàpp na ne nag Siteu fi mu toll nii nag ay day naxee mbaay ay supporters am la nax wala ay fansam waaye xam na ne ñoom ñaar tey buñ bëroon dinañ bëri combat bu métti Ama Baldé daal dafa mel ni daal moom si boppam bëgg na daal bëri ak ki nga xamante ne moom moo di Siteu ñu dem déglu Ama Baldé mu àdduwaat ci mbir moomu noonu. waaw incha allah pare naa xam naa ne bu soobee yàlla janvier rek bu neexee yàlla dinaa ñëw Sénégal. janvier. waaw incha allah. Incha 2 allah. mois rek laa fi def bu soobee yàlla. ok d'accord merci janvier. waaw Ama Baldé Modou Anta waaw. Modou Anta ngi ci plateau bi aussi ak Père Mbaye Ngoné Fall Modou Anta nee na am na ay question yoo xamante ni bëgg na la ko laaj par rapport ak carrière par rapport ak adversaire yi wax nañ fi Siteu mais yaakaar naa am na yeneen mais yaakaar naa am na yeneen adversaire yi fi nekk Modou Anta waaw mu ngoog jox ko man nag sa père Pala maa ngi lay ñaanal bu baax yàlla may la wér amiin amiin may la fan bu gudd ndax yow sagu Pikine nga. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Lutte TV si jërë ngeen jëf aussi si safoo bi ngeen safoo li nga xamante ne te moom moo di Lutte TV mbégte rek ak bànneex la ñu am à chaque fois rek tey di jàkkaarloo waat ak yéen rek di leen jox dig daje rek ba semaine prochaine si seen beneen numéro JT Lamb jërë ngeen jëf